jox ma du dëgg aduna du neex même ku ma si defalul 100 francs sax non makan du si micro laa ñëw di la ŋàññi di la def li ñoom ñëpp su may rakk lañu yaa ma dégg mais Pape monument dafa war a am ndax bu dul dara mës nga génne say rongoñ ngir Pikine waaw mës nga tuur sa ñàkk ngir Pikine mës nga bàyyi sa temps pour Pikine waaw mës nga wax ba mbëru Pikine yëg am dara wala mës nga wax ndaw ndax contre damay fàtte Balla Gaye Boy Niang yow yaa daan Balla Gaye non combat Boy Niang Balla Gaye Boy Niang Balla Gaye non man maa ko daan waaw loolu moom yaa daan Balla Gaye non wallaahi booba lu Balla Gaye def lu ma xëyee wax dama ne la lu mu def maa njëkk ñëw ne leen suba dina takk fas bu weex bu du këram mais ba am jël information yooyu dafa am ay kii ay tabe sankal foofu mais ca do nga nekk booy lamb non franc la jaaxal li ñuy jinne franc ko jaaxal ay franc ko billahi wallahi tallahi wala non xoolal billahi wallahi tallahi sa ma seen rek laay wax Pape franc da la jaaxal mais franc ko jaaxal dama ne la billahi Pape franc ko jaaxal makan combat boobu du jar bu desee man rek sa ma seen rek laay wax ndax lan amul kenn ku ma si mën a wax non nu ma parce que kuy dul dem ci lamb jooju du ma dem ci lamb lan doo dem ci lamb jooju du ma dem ci lamb bu jàmbaar organisé ndax lan dama tëgg sama lamb Zarko Mbaye Gouy Gui da ngeen di xool ndax am naa raison wala aw ma raison damaa tëgg Zarko Mbaye Gouy Gui bi ma tëggee Zarko Mbaye Gouy Gui muy jouru samedi dimanche jàmbaar di tëgg lii ku ko gis anamu lii ku ko gis nit warul la sax téye ci làmb waaw licence promoteur muy licence promoteur ak képp ku mun a tëgg ma tëgg lendemain bi muy dimanche ku ñuy wax assurance bu jàmbaar musuma tudd turam mais tey dama koy tudd mu taxaw ci porte bi jéey dugg Assane Ndiaye dugg ma topp si boobu maa ngi sol benn jasneer di dugg mu nekk gayan bi vigile bi nekk ci bunt bi Pape Sarr bee bu mu dugg si biir waaw ndax lan Pape waaw xam ma rocceeku ndànk xam naa ne mënu ma tere stade bi mais comme ñoo tëgg seen lamb ma xam ne tooñ baaxul jaaruma ci bunt bi damaa tëb miir jaaree yoonu marché zengi ñibbi waaw dem ñibbi ñoo tëgg seen lamb Pape Sarr bu mu dugg léegi ñoom ñu tëgg seen lamb Pape Sarr di si wax kon ma ñàkk fayda di te jotewu leen dara nii la affaire bi demee loolu moo tax ma dagg sama licence bopp boobu maa ngi yore licence rent DKR moo tax ma tëgg sama licence dagg sama licence ba nga xamante ne kenn du ma ëpp accès ci làmb kenn du ma lu nit di lijjanti ci làmb ma lijjanti ko ma tëgg sama làmb indi sponsor bu leen jafe ñëw muy xbet caaki séddale ma séddale yaa ngi may dégg est-ce que journaliste yi ma reyal leen xar teg ay ginaar caakiri sax séddale nga ko dégg nga ma def loo xamante ne promoteur yi ñu ko fi sax xooluma man ay milliardaire yoruma dara mais dama ne la am naa fulla bi nga xamante ne man billahi bañ naa ko sax billahi wal kitaabi yoonu Cambérène waxuma la jël oto parcelle sax gëj naa ko am na ñaari at ndax lan dama ne la yoon yooyu sax du sama yoonu sama ndax jëf yooyu ñu ma jëf gis nga doomu aadama dañ koy jox cër nii la affaire bi demee bu nekkee demeewul noonu yàlla na ma yàlla tàgge sama doom ji yaa ngi may dégg gis nga noonu la demee moo tax ma ne la ku bëgg ku leen jaayal seen làmb ji dañ ko uuti man ci Eumeu Sène laay wax kon doo wax Eumeu Sène non du ma ci wax dama ne la damay li Eumeu Sène li ñu nar ci war ci Eumeu Sène ci combat boobu dinañ ko def saa ma koy wax ci ay micro du ma leen jaayal seen làmb du ma wax ci làmb du ma dem ci làmb ji loolu moom c'est clair. kon Casamance doo dem du ma dem fenn du ma dugg face à face bu la père ba woowee nag gisante damaa xam ñooñu man Lobatt Fall nekk sama maam nga naan ay père ba man Lobatt Fall di sama maam nga may naan ay père ba wala pour bëgg Lobatt Fall mooy sama maam Birane Ndour suma xarit la Cheikh Lobatt Fall mooy suma ndijaay fii laa juddoo kër Teranga man dara fukkul sama bët kenn du ma pompé wala di ma financé may wax wala di ma neexal ci affaire xaalis wala pour bugg maa koromp kenn mënu maa koromp Lobatt Fall ay sama maam sama diggante ak yàlla kuy père damaa xam kuy père ba dama koo xam kan mooy père ba mooy borom parcelle damaa xam kooku ñun Lobatt Fall la ñu xam Lobatt Fall bi fekk ñu judd fekk fii mu tabaxal ñu cité
mais jàmm pap maanaam daa bëgg pour maa gën a bëgg jàmm ñëpp mais geste boobu noonu bàyyi ma kat di wax jàmm rek laa bëgg ma kat du ma dem ci làmb jooju non man maa bëgg a sàkk loolu ngeen def jàmm am nga jaay làmb ñu ba xam ne làmb joo jaay du jar pap da ngay yokk ci làmb joo jaay du jar pap làmb joo jaay du jar mbaa xam nga loolu ba bii du jar mais ama seen bu soobee yàlla li ñu war ci moom billaahi du jar du xoolal billaahi wallaahi watallaahi ak sama bakkanu doom signature du ma dem lamb ja du ma ja dem du ma dugg seen estade lamb bu jàmbaar organisé du ma fa teg sama tànk sama fu ñu la dàq génnee la fa bu fi dugg dañ leen wax non dañ leen ñi ñuy seetaan man doomu góor laa wuyu ma ñun ay lébu lañu képp kuy tukulóor xam ko luy cubballo mooy lébu ñun ay lébu péer lañu ñun ay yëri maayo lañu yéen a yor xeej bi di ko jam jësi voilà ñun ay yëri maayo lañu man min ko mi cubballo yéen a yor xeej bi di ko jam jësi man Amadou Mokhtar Dare mooy sama papa ay pap waay tukulóoru Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bàyyi li nga wax pap képp kuy dëkkoon jege woon Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko tukulóor boobu gaynde boobu kooku moo ma jur waaw dégg nga umura bi moo ma jur mooy suma yaay Amadou Mokhtar mooy tukulóoru Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy sama papa barke Seydina Mohamed pap yow saa deex nga de dama ne la Serigne Cheikh Mbacke nii la ma def uuf Gaynde Fatma Thierno Mountaga Seydou pap nga tàng yow kay yaa ngi doo ko wax nag pap nag xadar ji pap tàng gi ne ko jóge xam xol yaa ngi may dégg gis que man aw ma benn problème joli kër la rek aw ma benn problème xol bu baax la yor yaa man la mer am na waaw bëgg naa ñu bëri tamit ñuy wax ni presse bi gis naa El Hadj Diouf ñu koy mu ne man damaa jot ak presse bi yëpp fii defe naa juróomi presse mu ngi fi damay wax ci li TV damay wax Alburax yaa ngi may dégg gis que man ñaari presse laa si dul waxal mooy tey dañ maa tooñaan ma dañ maa tooñaan ma kalaame leen ñëpp du dëgg noonu la demee yow jéggal leen ba pare ma jéggal naa leen mais tamit man voilà jéggal naa leen xol bu rafet yaa ngi may dégg sax dama heure bii dafa am fu ma war a dem mu ngi nii ñu ñëpp ñoo xool man ubbil naa sama buntu ñëpp xolu jamaa nga yaa ngi may dégg gis que li may wax daal mu ngi nii tay ji wax nga dëgg gaa yi bëgg kii non yéen xaar leen ma ci buntu kër gi pap tay Pokola doomi Boy Kayre la jël de barki yàlla da koy may ndam waaw pap bañu Kayre nga jël pap waaw Diène Kayre waaw muy suñu ñaari rakk muy xale bu yaru nag Diène mais lan moo tax waa Pikine rus Diène lan la dafa baax boo laajee Paate mu ne du ma ca wax dafa baax parce que xale bu am yar la xale bu am yar la waaw jaajëf xale bu am yar la xale bu baax la wallahi man munu ma wax ci moom loo xamante ne daal wax dëgg yàlla mbaa pap tey Diène du ñëw dagg jéng yi non du ko attaqué Pokola dama ne la rusel ga deñ dama ne la combat Pokola yi génn moo gën a danger de combat bi combat Pokola est-ce que xam ngeen combat bi ngeen am dayo bis lu leer laa la Diène Kayre nga xam ne toj na Pikine de ay fooña kenn du Talfa daan bari na de dama ne la Talfa combat yi gën a metti Pokola ñaari combat la combat Talfa ak combat Serpent combat yi gën a metti ci combat Pokola da see génn ak Am Sita kon combat bi du ma ko ci tiital des na Malaw Seras wax nga dëgg Malaw ngi war a ñëw mu ngi ñëw ak Sita bu Ngor ñoom it suñu ñaari rakk lañu te li ma si gën a metti suñu adversaire yooyu yëpp samay xarit lañu Sita bu Ngor sa xarit la suma xarit la Malaw moom Malaw suma rakk la suma lépp la te ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal ndam muy waa Pikine Eumeu Junior yàlla na ko yàlla may ndam Eumeu Junior dégg nga Eumeu Junior yàlla na ko yàlla may ndam yaa ngi may dégg sa Pokola yàlla na ko yàlla may ndam Prince yàlla na ko yàlla may ndam di wax waa Pikine nañu jàppale Prince waaw di wax tamit ci suñu grand saala biige plateau bi amoon keroog booy seen combat daa yàqu yaa ngi may dégg sa seen combat daa yàqu ñu accéléré la ñu war a gërëm ñu leen war a jàppale yaa ngi may dégg ka ñu ñëw di leen freiné booy yi amuñu lu dul ñu toog ci plateau bi gërëm ñi leen di jàppale mais tamit mënuñu jékki-jékki ñu yàq seen combat ñu war a ñëw taxaw di woo ñi leen war a jàppale ñu leen di freiné di leen di cadré muy Katarina tamit war a jaay produit am ñëpp gis nañu nu mu sonnee ci lam chaque instant Katarina ay produit am
yaa ngi ma ne ku ñëw nga sponsorisé waaw mais tamit ñoom dañ leen bàyyi saal war a bàyyi dañ leen parce que tamit heure boobu noonu mënuñu tas signature RTS 1 23 heures te minuit lañ ko maye ñu përëx lay booy yi ba kenn woowul ñu leen di jàppale loolu tamit kenn loolu dañ cee war a wax mu jeex buy amati ay plateau comme minuit lay jeexee yenn wax yi yenn micro yi yooyu noonu ñi ñu nekk si suuf si taabal bi ku nekk di wax dañu jox mbër yi ñu wax li ñu war a wax li leen fa indi mais taxaw xam nga di wax fii di wax fii loolu dafa nekkul ay face à face da ngay wax jox mbër yi mu wax woo ñi koy jàppale liñ ko def keroog RTS 1 presse daf ñoo metti ñun dégg nga muy presse muy Katarina da nga ñëw moom Katarina mooy ñëw di sponsoriser non na bàyyi leen ko mu jaay ay produits yëpp presse tamit mu ngi ñëw woote ñi ko war a jàppale mais ñu koy freiné loolu dafa rafetul maa ngi baalu ak ñëpp di leen gërëm bu baax di ñuy waaj nag ñu dem fële ci signature bi di gërëm suñu monsieur le maire gis nga lum ñu defal fii waaw defaraat na suma jardin bi ba mu rafet monsieur le maire fii bu pare waaw non Samba Sarr lañ koy tuddee Samba Sarr suma ndijaay Samba Sarr lépp lu may def ci moom laa ko gisee barke Seydina Mohamed waaw lépp mu ngi nii dibiteri Samba Sarr a ngi nii waaw mu ngi nii waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal moom monsieur le maire Cheikh Diop maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ak mairie Pikine bi yëpp xam nga ak waa Pikine yëpp di ko nuyu di nuyu quartier bi di leen nuyu tamit di baalu ak ñëpp tamit soo gisee tamit suñu gisee tamit wax ji am lenn lu ci débordé rek ñu xamante ne rek nit rek laa nit waaw day juum daal di gërëm Abou Sefa Jara Babacar Makan ak suñu Aliou Jinne caméraman bi waaw maa ngi koy ziare bu baax a baax waaw ñoom ñëpp di leen nuyu